ki ma gisee la matam wan na ma boppam na mu day yàlla ko xam moom la ko may te wóolu naa ni mooma doy ki ma gisee la mata xam wax na yeneen bi la mu doon mayit ma wax ko li mu doon moomin mu def ma li ma doon ki ma gisee la matam nee na yeneen bi yow a yow mayit ma naa ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu xalifatul muriidi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom jàggal ko fi lool te may ko wér noonu la ñuy nuyoo sëriñ noonu ñu siyaare bu baax Sëriñ Amdi Mour Mbenda xalifatul maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom jàggal ko fi lool te may ko wér di siyaare bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp di siyaare Sëriñ Fall Gan mi nga xam ne moo jiite liggéey bii ñu liggéeyal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim di ko siyaare bu baax di ko jox wàccuwaay fu mu nekk di ñaan yàlla defal ko jàmm tey nag ñu ñëw ci jataayu jànkat yi ànd ak yéen ci seen site internet bii di People TV tey ñu dalal Serigne Mohamed Sow waxtaankatu borom jumaa ji di ku mën a waxtaane borom Tuubaa incha allah kon Mohamed moo lay nuyu bu baax di la siyaare di ñaan suñu borom dafa la tawfeex di ànd ak yow di am mbégte bu baax ci liggéey bii ànd ak yow ci site internet bii di People TV tey ànd ak yow ci liggéey bii di la ci remercier bu baax a baax di ñaan suñu borom defal la ci tawfeex Mohamed ginnaaw bi la nuyoo siyaare la lay bàyyi nga nuyoo ñu doog a tàmbali liggéey bismillah. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila ajalin musamma. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi nuyu mbokki julli yëpp tey nuyu mbokki taalibe yëpp fu waaye mën a nekk ci réew mi ak biti réew tey jàkkaarloo suñu jëmm yi di ñu seetaan di ñaanal alxalifatul aam li taifil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér di ko ñaanal mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp di ko ñaanal taalibe bu mag bi sëñ Amdi Moodu Mbenda suñu borom kàttanal ko ba li bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp suñu borom defal ko tawfeex te mu ànd ko taalibe yi di jaare waa télévision bi nga xam ne mooy seen People TV di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm di la siyaare sëñ Alhaaji ci émission bu am solo bi nga xam ne bokk nañ ko ak yow ni jotaay jànkat yi di ñaan suñu borom li ñuy tukkee ci ay njëriñ yëpp yàlla nañ ko jariñoo barkeb Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa. Mohamed kàddu yi am na solo lool tey nag dañoo ànd ak yow am mbégte lool wax bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa ak safar ku ne xam ne ñoo ngi ci weeru safar te bu ñu nee safar rek xëy yëpp dem ci Cheikhul Khadim question bu njëkk bi nag dañuy waxtaan ak yow ci safar ak borom Tuubaa moom daan màggale safar moom daan dundee safar ak natt yu mu am ci weeru safar wala ab mbégte mu am ci weeru safar te daal loolu bëgg nañ nga leeral ñu si waaw Mohamed. jërëjëf sëñ Alhaaji ci laaj bu am solo boobu wax nga dëgg ñu ngi ci weeru safar muy sehrul mubaarak di weer bu suñu borom barke lool waaye bokk ci ashkurul xurum ci weer yi nga xam ne yàlla da leen a màggal weer woowu nag saa buñ ci tàbbee xel yépp day dem ci bis bu màgg muy bis bi nga xam ne mooy bisub sant yàlla ci xeetu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye rawatina nag ci tariixa muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul weer woowu mooy weeru diggu gàmm ci wolof
moo am ca fan yoo xam ne buñ ca àggee kenn ku nekk xam na ne la suñ borom yàgg digle te jaam ñëpp lottu ga ci weer woowu la borom jàllaa bi weex bi Seexul Xadiim laxasaayu war ne yàlla loola ngay santaane te ñëpp lottu ci kenn mënu ko ku dul man daal di yëkkati kàddoom nga waxoon ne sintu xasaidi di sakura walam tasal yaa maliki sakura sa ñalaaj yi baa xam nga ne yàlla lim digle yépp li ci féete kaw moo di ak sant mboolem lim digle jaam ñu war ko def bi nekk ci kaw mooy sant sant moo ëpp doole julli sant moo ëpp doole ak mag sant moo ëpp doole koor sant moo ëpp doole jihaad sant moo ëpp doole asaka sant moo ëpp doole jàng alxuraan ndax mboolem ibaadaat yi yàlla digle yépp sant ngi si biir ba noppi cant ñëw berwaat ber boppam boo xam ne moom rek la yàlla wax ne ko ko def ma dolli la ñaareel bi it moom ngay mën a jëf yàlla reconnaître sa njaam gëm ne yow ab jaamam nga muy di ko sant yàlla balaa nangu ne ab jaamam nga dalay defal xéewal gu rëy yi bu la ko defalee nga yëkkati sa kàddu ne ko yàlla maa ngi lay sant ci lii nga ma defal sant ko ñaari xeeti cant xamdiya ak sukkuriya xamdiya mooy nga yor sukkuru sant ko ci saw làmmiñ mu yem ci yow doo ko sa diggante ak sa borom sukkuriya gi nag mooy nga fësal cant gi mooy célébration li tubaab di wax célébration mooy ñii ñi def màggalu Tuubaa mooy woote ko adduna sépp njariñu ci loolu nag ki ko mën kenn rek la muy Sëñ Tuubaa ndax moom rek a jox yàlla ak xam ba mu sëkk te deseelu suñ borom dara moom rek a jox sangam ba xàqam muy Seydina Muhammad te deseelu ko dara moom doo ko jox xàqam gaa ñu baax ñëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo tax digganteem ak yàlla ak digganteem ak Rasulullah fees dell la def dara desu ca moo tax mu àttan jaam ñëpp yor seen yërmande àttan jaam ñëpp weer wi nag di weeru njëggal waaye weer wi di weeru xéewal waaye weer wi di weeru gore ci sawara baa xam nga ne bu weer wi amul woon mu dem ci tukki bi kon ñun ñëpp ko ci faatu sawara lay jëm waaye buñ goree ci sawara rek ñu ngi ko amee ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy weeru bu màgg wi muy weeru safar yaa ngi ne ma dañoo bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa ak safar safar ci luxatal arabiyya li muy tekki mooy ab tukki ginnaaw bu nekkee aw weer waaye ci safar li muy tekki rek mooy ab tukki waaye tukki yëpp sëñ Alaaji du tekki safar tukki guddi kenn du ko tuddee safar dañ koy tuddee israa wala mi'raaj tukki bii tudd safar daal mooy tukki suba te Sëñ Tuubaa ku nekk xam ne ne suba teel nga génn Mbàkke Bari Jolof ci weer wii ci fukki fan yi ak juróom-ñett loolu yi bindal na ko boppam ndax wax na ne xarajtu yawma sabti shaamina ashar li xidmatil muxtaari fi sahri safar nee na xarajtu génn naa yawma sabti ci bisu gaaw shaamina ashar ci fukki fan ak juróom-ñett mooy yow Sëñ Tuubaa lan moo tax nga génn dangaa génn nii rek ngir dox sa yitte mu indi li ñuy wax laamu taaliya ne li illay génn ji li waral génn ji xidmatil muxtaari mooy liggéeyal kañu tànn muy Seydina Muhammad kañ nga ko def mu ne fii sahri safar ci weer wu ñuy wax weeru safar kon kay fee gi mooy li mu jëf suba teel la génn loolu safar la tudd ci arab waaye weer wi mu ko defee safar la tudd kon ñaari safar dafa tombé mooy mission bi safar la ko def ndax ba set la génn waaye weer wi mu ko defee di diggu gaamu ci arab mooy sahru safar moo tax sëñ Moussa Ka waxoon ne yaa saa ili yow mi may laaj en sababi taasimi lan moo sabab màggal gi mel ni dafa am ku ñëw ci sëñ Moussa Ka ne ko waaye yéen murid yi bu weer wi ñëwee fukki fan ak juróom-ñett ngeen di teel di nit jóge États-Unis ñee jóge Asie ñee jóge Europe ñee jóge Afrique ñee jóge ci continent yi fasantikoo ci àdduna yépp ñii jóge ci réew mi ak biti réew lan moo waral lii sëñ Moussa Ka ne ko nag yaa saa ili yow mi may laaj en sababi taasimi lan moo sabab màggal gi yow ma xuruuji Seyxinal Xadiim mooy bis ba sama sang ba génne woon mel ni dañ ne ko fan la génne mu ne min daarihi tuddoha Mbàkke Bari ci këram bi tudd Mbàkke Bari ñu ne ko fan la nekk mu ne fii ardi Jolof ci suufu si Jolof mu ne kañ la génn mu ne fii sahri safar ci weeru safar loolu la Sëñ Tuubaa génnoon kon safar weer la woo xam ne yàlla da ko cee tegoon natt bu rëy ngir goreel xeetu Seydina Muhammad ci sawara moo tax foofu kon nag ba Musaa ñëw dana maa jalili safara jalili nihma habibi xabasa xalili nee na weeru safar ànd naa ceeg yàlla mi aji màgg ji weeru safar ànd naa ceeg yàlla mi aji taaru ji waaye weeru safar ànd naa ceeg sama soppe ba Seydina Muhammad ci weer wi nga xam ne ci laa daggi jëm yi ci laa libéré der bu ñuul ba der bu ñuul
adduna fépp mën faa siggi baa xam nga ne weer bii di weeram wi bés bu ñëwul woon sans la ñuy tudd wala Paul wala Mendy wala Antoine baa xam nga ne su boobaa tubaab yi seen doom yi ñun ñoo leen di mboot di leen nax seen màggat yi buñ jëmee ca toilette yi ñun ñoo leen di defaral buñ toogee di sol seen dàll yi ñun ñoo koy takk buñ waree ci couverture yi ñun ñooy wommat watiire te duñ ko sañ a bañ te dagg buumum njaam boobu ne xat fàkka kap laa dagg naa jing yi xat ba sa fadd laa sa bay ngi neen sax na fa dur wala lor yi daw na wanaf njariñ jaar yi mi ngi daw di kilibéri ñoom ñëpp daal mooy bàyyi Sëriñ Saliou te mu ko defee ci weer bi nga xam ne mooy weeru safar di diggu gàmmu te fukki fan yi ak juróom-ñett daana ko séentu nag buñ ne taafeer weer wi feeñ na daana ànd ak mbooloo mi ñëw jàkkaarloog saw bi di xool ca kaw bu ko gisee daal ne waaw alhamdulilahi rabbil alamin weer bi di lu ngeen am ci ngëneel ci weer bii ngeen ko amee kon weer bi daal mooy weeru safar sa jalaali bakkaar bi ngi egsiwaat ci ñun ndeysaan kan bi am solo lool sama am na solo lool lool moom ñu ñëwaat ak yow rek ci màggal gi nga xam ne wax nañ fi léegi waxtaani safar nga indi ñu ci ay abiyaat yoo xam ne daal leer na nañ ñi ne Sëñ Tuubaa ni mel na weeru safar bi te dañuy ñëw yow ci Sëñ Tuubaa ak tukki géej gi li waral daal màggal gi ak la mu jànkuwanteel te tukki ba ci loolu lañ moo ñëw si jërëjëf si ñaar ji tukki bi ñaari sabab la am dafa am sababu saaxir am sababu baatin borom xam-xam yi dañuy wax ne li kulli saaxirun baatinun waaye li kulli baatinin saahirun zaahir soo gis dana ànd ak baatin waaye baatin boo gisit saahir moo koy tekkale tukki bi ñaari sabab la am dafa am sabab bu tudd zaahir loolu zaahir si la mooy ànd ak nasaraan si baa xam nga ne loolu du baatin saahir la ànd gi mu ànd ak tubaab yi diiru juróom-ñetti at loolu zaahir la nii du baatin sababu baatin bi mooy ramu xeetu sayyidina Muhammad moo tax mu bind ko wax ko ne sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi nee na li sabab sama tukki géej gi yàlla dafa namoon ci asal ma ramu xeetu sayyidina Muhammad te mooy sama njëriñ waaye yàlla dafa namoon it ma nekk koy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mënu ma ko def mukk te loolu dama ànd ak nasaraan yi ñu génne ma ndax mënu ma ko def ci territoire bi ma dëkk ndax su ma ko defee rek ngànt dana ma dab ba yaatu gi ma ko war a defee sax du ma ko def yàlla it nee na ma ci ay nattu ak i tartar ci laa koy defee moo tax suñ borom waxoon ne in tasbiru wa tattaqu laa yudrikum kayduhum shay'an inna allaha bima ya'maluna muhitun yàlla nee na bu ngeen muñee te jiital ragal yàlla rek nee na pexe noonu yi du leen mën a dara moo tax da këram gii ci Tuubaa la toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi indil ko maqaamu mu rëy mu ñuy wax xutbul xaws maqaamu moomu benn rek lay doon ci jamono mooy xutbu samaan bi mooy ki nga xam ne suñu borom lim bind lépp ci lu yor ruu di noyyi yow la ruu yëpp tege ci sa loxo yow laa leen di àtte bi ko yonent bi indilee ginnaaw laylatul xadar ba set laylatul xadar bu bës set yonent bi ànd ak gàngoor gépp ahlu Badar fekk ko ci jàkke yi ci jàkke si Mbàkke Madina ci Daaru Xudoos bi ko yonent bi gisee di ko indil maqaama mi ne ko ñetti weer moo tee nga am ñeent fukki at te kenn du nekk maqaama xutbu samaan te làqoo ñeent fukki at ñetti weer yooyu soo pësee fa tax ma taxañal la yoon wi di la ko takkal waaye bi ñu ko takkalee garaat bi sëñ bi nee na ko sama bët jël na nii yonent bi ne ko ana lan nga soxla maqaama nii ñi la fi jiitu ñëpp moom lañ doon ñaan yàlla ngir yàlla jox leen ko ne ko bokk na ca Seex na Ahmada Tijaani lii la doon ñaan yàlla bokk na ca Abdul Xaadir Jilaani doon na ko ñaan yàlla bokk na ca Yasibu Al-Bustami doon na ko ñaan yàlla bokk na ca Imaamu Xasaali doon na ko ñaan yàlla Cheikh Abdul Wahab Ash-Shahraani limal ko awliyaa u yëpp waaye sëñ bi ne ko man sama bët jël leen lii man sama bët daal fi ma ko teg mooy gars yi nga àndal nga xam ne fu la alxuraan tagg leen ñenn ci ñoom sax ñoo sabab aayat muhammadun rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u 'ala al-kuffaari ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuuhihim min nasari sujuudi zaalika masaluhum fi tawreeti wa masaluhum fi l-injiili kasar'in axraja sa'ahu fa asarahu fastawaa 'alaa suuqihi yu'jibu zuruuha liyaqta bihum al-kuffaara wa'ada allahu allazina aamanuu wa 'amilu saalihaati
minhum maghfiratun wa ajrun azim ne ko ci ñii laa bëgg bokk. sallallahu alayhi wa sallam jox koy tontu ne ko ñii lay tax nga bokk ci ñoom faat na ndax ñoom dañ daan xare di dékku bal fitiya te sa jamono jihaad amu ci waaye am na natt bu rëy bu ko mën a wuutu bis boo nangoo suñ borom wàcc natt bi sëñ bi ne ko sàkku ma ruum gi waaye jom gi ak ngor gi tax na lu ma sama borom teg dinaa ko tegoo lépp luy tax ma bokk ci ahlu badar rek na natt bi ñëw yonent bi nag ne ko natt baa ngi juróom-ñaari asamaan waaye dëkk bii di Touba yaa ñaan yàlla mu aaral la te balaa mu fee wàcc fii ak yaa ngi fi natt bi du dal sa kaw sa nijaay bii di sëñ Musoo bi wàlliwu la te bëgg na lool te bu ñaanee suñ borom yàlla lu mu ñaan suñ borom def loolaa sabab sëñ bi génne Touba jii di Mbàkke Bari Jolof dafa xaar ab natt kenn ma sa génne ci dëkkam ngir bañ natt wàcc fa waaye kenn ma sa sañc ab dëkk di xaari natt fekk ko fa muy sëñ Touba loolaa tax nag mu dem Mbàkke Bari Jolof di xaar natt li koor la fa dem koor yi digg Tabaski Tamxarit diggu gàmm muy weeru safar juróom benn weeru def Mbàkke Bari Jolof roo xale yi tàmbali tubaab bi bind ko 99 lettres amul bu sëñ Touba jot gaañee daan dogale lettres yi tontuwaat ne leen tontu yi ñagas ngir bëgg a gën a jaxase digganteem ak sëñ Touba ña daan def loola ku ñuy wax maam bi loola ak Ibra Fatim Sarr buñ ko tontoo ba noppi dañuy jël tamponné sambalaw bi kase ko envoyé waat ko Merlin Merlin benn lettre bu mucc bi nag lëm ci bind nga xam ne mooy téeméeri lettre bi lëm ci bind mooy yow Ahmadou Bamba sama lettre bi bu egsee ci yow te ñëwoo wuy si ma su ma ñëwee daaru dinaa rey ñëpp def ko dóom fotom la indi lettre booba nag ña ko daan téye dañoo bàyyi booba jàll booba moo jàll ci Sëñ Tuubaa ndax suñ ko téye woon loolu mu wax ci seen kaw lay dal boobaa tax nag Sëñ Tuubaa bindoon ak tontu joxoon ko borom daaru jàmbaar de mu wuy jëndal ba ñibbi si waat kon loolu moo sabab mu ànd ak ñaan yàlla ànd ak tubaab yi Sëñ Tuubaa nee na bi may génn maa ñaan yàlla ne ko kon boole maag Banu Israël ñoom nag ñu génne ko ci territoire yóbbu ko Afrique centrale la tax ñu yóbbu ko Afrique centrale sa ñaxaay bi am na ci réew yu bëri yoo xam ne teg naa ko sama tànk boo gisee dafa nekk ci réew yi ndax gën a tàng bëri ay xeer réew yi nga xam ne ñoo bëri ay rab réew yi nga xam ne mbooleem gott ya fa nekk mën naa rey doomu adama réew yi nga xam ne océan Atlantique yi fa la nekk mooy géej yi nga xam ne dafa ànd ak courant te tàngoor bi day bëri mooy réew yi nga xam ne moo dàq taw ndax taw bi day taw 24 heures sur 24 ba waamee ya muy taw sax day yóbbu doomu aadama tàmbal ko ci géej gi ba mën na koo jàll loolaa tax ñu bind rapport ne bu ñëwee nañ ko yóbbu Afrique centrale génne ko kenn xamul ci moom dara diiru juróom-ñetti at nga xam ne daal Seexul Xadiim loolu lépp jànkuwante na ko ci ndax ci liggéey bi ñu ne liggéeyee yàlla Mohamed nag buñ la baax dañuy ànd ak yow rek ba léegi ci Sëñ Tuubaa ak julli gi ñu julli woon ca géej ga julli géej gi daal bëgg nañu la leer nañu ci julli géej gi ndax waxtaankat yi bari na fi ne nii kenn ku ci nekk di julli géej gi nii xam nga te yow loolu daal bëgg nañ ko nga leeral ñu ci lu baax ci Sëñ Tuubaa ak julli géej gi ñu ngi ci loolu masha Allah sëñ Alaaji xam nga bi mu génnee Mbàkke Bari Jolof ginnaaw bi mu yónnee borom daaru war fas wax loolu bisu gaaw la mooy fukki fan ak juróom-ñett yi ñuy màggal sëñ bi ñu màggalut ñu bisi gi dem gi lay màggal dem la woote dem na sax kenn musta woote bis bi la yàlla tegee am natt nit la ma xamoon ñu di ko woote mooy bis bi amee ndam am victoire ba ñu bisiwaat waaye kenn mësa def li ñuy wax affronté front ak nasaraan si mbooloo taxaw sa njaboot taxaw nga ne tàll leen ma ñaanal leen maa ngi dem damay delsi te ku mësa jëm ci xare lañ ñu baaxoo dégg ci yow mooy ñaanal leen ma dem delsi bàyyi sëriñ Saliou rek a ñaan ko ca fas wax daal ni bisimilah na jël réew di fa ci xaymaan ba ñu nekk ci daara ji ñaata la mu ne ko Mbàkke mën na 3 téeméer ak lu topp mu jël loxoom ba teg ca boppu taawam ba Cheikh Mouhamadou Moustapha jël beneen loxoom ba teg ca boppu doomam ju baax ni Cheikh Mouhamadou Fadel bàyyi si Abdou Karim mu baax daal di jël beneen loxo ba teg ca boppu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar ak Sëñ Abou Madiana ñaanal leen ne leen dénk naa leen yàlla ak Rasulullah daal ne dëngi
tubaab bi bindoon na benn rapport may ko mu ànd ak 10 personnes la sëñ Tuubaa ànd ne ko ñii nag autorisé nañ la nga ànd ak fukki nit waaye sëñ Tuubaa dana leen xool leen sama digg ak nasaraan bi wala déggéej la danaa ko wal ba mu nooy ñépp kenn du dégg kàndam kenn du dégg kënu te dinaa dem dinaa delsi yëkkati tenxam bu tedd ba ndeysaan ne leen gis ngeen sama tenxam yi ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne sama tenxam yi ni mu leen leerale gis ngeen ko sama ñibbisee ma gën a leer Cerno bi fàtte toogal xaar ma ci njaboot gi mënul ne diiru tukki bi yow la ñu njaboot gi war golo xasaa ngi tekki war fas wa jaar jeewal yendu fa fanaan fa gonte jeewal dem kokki nga xam ne moom bi mu waree fas jeewal la jaar jeewal la dem fa la dajeeg tubaab sëñ bët lañu jóg daga na nee na ci xur wi fasu sëñ bi di wàcc fi la nasaraan yi di wàcc bi ñu wàccee ci xur yi ñoom ñaar fasu sëñ bi dafa taxaw nasaraan yi taxaw na leen ba mu yàgg ñu daje sëñ Balla Joor bi yenn woon gaalu sëñ bi ak sëñ Bara Faati Mbooj ak sëñ Mat Lamin Géey Firdawsi ndax gaal yi yenn woon mooy dafa def ay këyit ak daa ak xalima ndax xam nañ ne sëñ Tuubaa fu mu nekk day tagg sangam ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mat Lamin Jóob daga na nee na dem nañ ba satal ak sëñ bi jeex tàkk ndox mi te sëñ bi njàpp moom julli waxtu wu nekk njàpp mu yees nee na ci àll bi sëñ bi wàccee tubaab bi wàcc sëñ bi lal darab bi ci biir gott bi ci xur bi nee na dañoo jékki-jékki rek am genn waañ bu yor ñaari saag yoo xam ne saag yi der la génn ci xur wi ñu dogale ko bëgg a wax ak moom faale wu ñu romb ñu wuti sëñ bi mu ñëwee ba ak ci sëñ bi satala sëñ bi la duy ba mu fees dell du yàgg geneen satala bi ba mu fees dell duggaat ci gott bi may ñu naan kenn waxut ak kenn biñ ko laajee sëñ bi dana leen kooku Seydina Jibril la alayhi salaatu wasalaam ca jeewal la xew fa la sëñ bi yendu fanaan fa xëyee fa suba teel tubaab yi war mu war ñu wuti Louga kokki lañ jaar fa la tàmbalee xasida asmaa wa ahlu badri jóge Louga jóge kokki dem Louga fa la jëlee saxaar comment nag Leclerc moo nekkoon Louga moo ko jëlee saxaar Leclerc moo bind benn rapport envoyé ko waa Dakar ne leen dem leen ca Camp Diop mi ngi ci wetu port autonome Dakar mool 1 ci port daan ne yett leen fi néeg bu xat boo xam ne jëmmam ji dafa xaj def leen ca mboolem luy lore bu dikkee tàbbal leen ko ca jël bakkanam mu jeex waaye Ndar ba mu fa àggee bi mu wàccee Louga waa Louga yëpp dañoo génn suñu alaaji ñu yor ay jaasi ñu yore ratu ñu yore buur ne ko benn ñun waa Louga tubaab bi rey ñu bañ jeex yóbbu la baa ñu rey leen bañ jeex ñoom nga toog sëñ bi ne leen toog leen sama diggante tubaab bi maa ñaan yàlla ànd ak ñoom dinaa dem ba delsi indaale nag ñu rek xeetu Muhammad yëpp jariñoo ko jël saxaar Louga dem Ndar ba xam nga ne ñi yenn woon gaalam yi wagon wi ñu yëg ak bi sëñ Tuubaa yëg bokk sëñ Tuubaa dafa yëg ci wagon wee capitaine bi daal ne ñi yenn gaalam yi démonté leen wagon bi buñ dem nga xam ne wagon bi dafa départ bàyyi leen fa ñoom seen wagon bi demul ñu toog fa ba mu yàgg benn tubaab ñëw ne leen yéen fu ngeen lu ngeen def yi ñu ne ko ñun suñu sëriñ lañ àndal sëñ Tuubaa mu ne leen kooku dem na ci suba yóbbu nañ ko sëñ Bara Faati Mbooj ne sëñ Mat Lamin Géey gaal yii de mënut a ñàkk dem ndax sëñ Tuubaa fu mu nekk dana tagg sangam ba sëñ Mat Lamin Géey ne ko luy pexe mu ne ko nañ ràbbaloo keroog lañ feeñal baatin nañ ràbbaloo nii suñuy loxo te yanu gaal yi bi ñu ràbbaloo seeni loxo yanu gaal yi gëmm rek wàcce ci gaaru Ndar bi wallahi lal azim billahi la si la ilaha illa huwa laajte kër Ahmed Xoroy seen fa lañ fekk sëñ bi biñ ko fekkee sëñ bi dana leen mën la ni yëfi xale yi bu leen ko defati di leen jaar ci war waa ji bees bu leen feeñalati lii de ñu ne ko Mbàkke ñaan ko ci sa barke rek te sa barke lu ci waaye ñaan suñu borom defal la ko nitu yàlla ku sës ci yàlla loo feeñal ci moom ci baatin day nekk yëfi xale moo tax boo xool ne karaamatul awliya yi allah asqiya nee na karaama wàll yu gën a mag mooy ragal yàlla Ndar nag sëñ ëllëg bi sëñ bi def na fa weeru yàlla ak fukki fan la tax ñu téye ko fa mooy dañ doon xalaat ci moom rek nañ ko war a def ñu ne nañ leen ko tëj Ndar benn tubaab ne buñ ko fi tëjee taalibe mi gàddaay fa nekk ñëw dëkk fii loolu du solution bi ñu ne nañ leen ko rey fii ñu ne ah mënuñu ko rey te amul benn sabab ndax borom mi bokk la ci réew mi buñ ko reyee Sénégal xaru ci suñ kaw ñu ne nañ leen ko génne kenn ki nag ne waaw yow sa wax baax na ñu dëppoo ci génne ko comme nañ génne woon sangam ba ca Màkka mu dem Medina noonu lañ génnee sëñ bi jëli ko Ndar nag indi ko Dakar ndeysaan biñ ko indee Dakar kër Ibra Binta Gueye grand sëriñ de Dakar foofu la nekk ci salle de vente fa la wàcc en face kër sëñ Modou Moustapha gi ci défoncé fa la sëñ bi yenn ba woor bis boobu dafa woor soxna su tedd suñuy wax Aana Fay soxna si Ibra Binta Gueye la woon moo koy indil ab laax sëñ bi ne ko tey damaa jàpp sëñ Tuubaa nee na bi doog jotee
ma jàpp ne dañ may bàyyi ma rogu ñu lañ ma jëlee foofa nag jaarale ko salle de vente jaarale ko avenue Ponty romb place de l'Indépendance dem Embarcadère dem Kandji Diop ci nit bu lëndëm ba tey kooram boobu Sëñ Tuubaa dugg loolu bisu alxamis la mu fanaan ci néeg bu xat su nee na su ma fàttalikoo Sëñ Tuubaa nag nattu yépp foofu rek la ne su ma ko xalaatee sama xol day mer ba ma bëgg jël ay ngànnaay xeex tubaab bi iza zakartu salikal mabita wa salikal amira wa tasbita taarat ilal jihadi bil armaahi nafsi walakin saba anil maahi su ma fàttalikoo panaan ma ca Dakar ak ka ma fa dugal ak ka digle ñu dugal ma fa sama xol day naqari ba damay bëgg jël ay ngànnaay def jihaad waaye yónnante bi moo may aaye ba seddi àjjuma ju jële ko fa fanaan na laat ko Embarcadère ci biir gaal bu ndaw la Sëñ Tuubaa fanaan nee na taw bi yépp ci sama kaw lay wàcc nee na ba samedi nag lañ ma jëlee ca solo booba dugal ma ci gaal bu mag gi nee na foofa nag wajjaahu fii fulkiyal masuun ayyuhal muriidu wa fataa mamxuun nee na foofa sama murid bu mag la egsi na sama taalibe bu Seex Ibrahima Fall ànd ak naqar bu metti nee na loolu metti ko lool waaye sëñ bi ne ko Ibra Fall allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina baa xam nga ne am na ku ñëw ci guddi gi ne ko dindal signature bi ñu bàyyi la nga toog kooku mooy Buubu Sekk bu Muxtaar ñu koy wax Mouhamad Sekk moo nekkoon diggante interprète Sëñ Tuubaa ak tubaab bi sëñ bi ne ko Mouhamad yàlla na la yàlla fay aw yiw ndax man inni aqulu wala yamiin li man yashuru ma aljiraay yàlla nee na li natt bi di tar man rek la lislaam dese bis boo ma weddee lislaam fay ci Afrique sowu jant te kon billaahi ko fi faatu danga nasaraanu te ku nasaraanu dem sa war bàyyi rek ma liggéey leen sama sango foofu nañ ko embarqué xamul fu mu jëm mu naan is axraju anni ila biladi naiya wa naada fihi fawqa sab'in saariya nes tuuti am benn capitaine bu ñëw ci moom ne ko waxtu julli bi jot na xam nga suñu alaaj ñi jàng biographie te arab mooy géographie ñu ko jàng ñetti géej lañ jàng océan Pacifique moo am océan Indien océan Atlantique Sëñ Tuubaa fi mu jullee mooy océan Atlantique mooy géej gi gën a garaaw tubaab bi mu ñëwee nag dane ko waxtu julli bi jot na sëñ bi daal di génn safla te moo ne faraakat nekkul woon farata ci moom ndax musaafir rek ci tukki sa nekk sariya teggal na ko yaa ngi dégg ñaareel bi iqaamatul jabriya la mooy prisonnier la sariya yi toppatu ko muy julli ñetteel bi bu ko neexoon balaa dem def salaatul jawre boole juróomi waxtu yëpp nga xamul kañ lay àgg ndax ci tukki la nekk loolu mooy fekk ñaareel bi bu ko neexoon xaar ba àgg yokk wàññi sariya nangul na ko lépp sariya faatloo na ko waxtu sariya defal na ko bu def salaatul jawre sariya nee na ko sax nekkul farata teew ba la neexee sax bàyyi waaye fonk diine ak bëgg yàlla kuñ ciy tagg Sëñ Tuubaa moo la féete kaw baa xam nga ne waxtu nawet buñ demoon julli si ci jàkka ji timis ñu génn rek gis asamaan si xiin xamuñu fi yeggee mën naa taw ba duñ mën a ñëwaat ci jàkka ji xam nga buñ sëlmalee loolu imaam bi wax danaan Bilaal noddalal gee waxtu wi jotul de noddal gee Bilaal bu noddee gee timis lañ sëlmal rek de dañuy julli gee dañ leen di tàqale ñaari waxtu bu ñu leen jullee ba noppi dañuy tëj jàkka ji ba ñibbi ba suba xam nga lu tax ñu di ko def mooy dañoo njort ne fi yeggee mën naa taw ba duñ mën a ñëw ci jàkka ji amuñu ci lu leen di yar njort rek taw ak lakk lu gën a garaaw taw la ba gën a dansé waa ngant waa jàkka ji ngant liñ am ba lëkkale ñaari waxtu yi te jotul Sëñ Tuubaa am na ngant ba ko raw bi muy sànni la ci géej gi moo tax buñ lay wax julli ci lislaam xamal ne Sëñ Tuubaa ci féete kaw ñëpp moom Sëñ Tuubaa biñ ne ko waxtu julli bi jot na dafa génne satala ga tàmbalee jàpp ci kaw bato bi la bëggoon a jullee bi mu jàppee ba noppi jël der bi lal ko ci bato bi nee na benn tubaab dafa ñëw di yëkkati der bi ne ko fii bu fi julli sëñ bi wan leen ginnaaw dem ba ca kaw balcon ba lalaat fa der bi nee na sëñ mat lañu jub daga nag ku ñaareel kii bi mu ñëwee nag dafa fubbal der bi mu ko fubbalee bàyyi sëñ Saliou lemaat ab deram daal di tudd yàlla ca kaw la ilaha illallah jàkkaarloo ndox mi nag naan allahumma inna a'da'i wa a'da'ika alxawni fi lbahri kama alxaw xalilaka fi nnaari wa xatabtaha biya naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahima fa saaratil junna yàlla gis nga sama noon yi say noonu lañ alxawni ñi ngi nii di ma sànni fi lbahri ci kaw ndox mi kama alxaw xalilaka comme nañ sànni woon sa xarit ba fi nnaari ca sawara sayyidina ibrahima yàlla maa ngi dem ci ndox mi waaye tàggatal ma géej bi mu sànnee dër bi rek dafa cëppeelu maa ngi sëñ Muntaxa nee na wallahi bi may cëppeelu ñaari suuf dañoo daw di ma gàttandu suufus Tuubaa ak suufus Daaru Salaam nee na bi suufus Daaru Salaam dawee suufus Tuubaa daw yàlla ne ko san suuf nga bëgg a jullee mu ne ko wallahu yad'u ila daari salaami
wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim lalal ma suufu Daaru Salaam këru jàmm la ma julli tisbaar ba noppi bi mu jullee tisbaar ci kaw ndox bi sëñ Alaaji bala ñu dem bëgg delluwaat ci goto bi Seydina Jibril moo ko traversé ne ko tàkkusaan ci kaw ndox mi la lay fekkaat te caay-caay tubaab yi àgg na ci bu jotee da ngay wàcc toogal ci kaw ndox ba tàkkusaan loolaa tax sëñ Moulay Bousso nee na mu jox ndigal der bi nag ne ko kon bu ne bato bi raw fii tàkkusaan moo tax bato bi di daw der bi topp ja sëñ Tuubaa yor kurusam maa ngi sëñ Muntaxaa di wér ba tàkkusaan jël sëñ Tuubaa defaat sibra bu nee sami Allaahu liman hamidah ahlul badr jëpp ñoo naan rabbana wa lakal hamd bu siggee ci ndox mi siggi jëbi takk suuf tubaab yi yéeg ca kaw balcon ba di ko xool xam ne kéemaan bu rëy te bi muy wàcce ci géej gi waa bato bi dañoo jàppoon ne dafa xaru ndax yu metti yi ñu ko doon def bi mu julee tàkkusaan ba noppi nag ne dëngañ lemmi ab deram waaxu wuti bato ba waaye li nekkoon problème bi mooy fu mu jaar ba yéeg amu ko ndax bato bi dafa gudd te sëñ Tuubaa hauteur bi mu wàcc moo sët ay immeuble 100 étages hauteur bi sëñ Tuubaa wàcc ci océan Atlantique moo ko sut fu xóot la sëñ Tuubaa julli moo tax sëñ Musaa Ka ne gaa yi Badar yi ñoo ko lalal der ba ca beex na te dimul ca bël ba fu xóot fi la sëñ Tuubaa dem bi mu sànnee der bi nag bëgg a delluwaat ci bato bi nag am fu mu jàpp kàttanu yàlla gi nekk ci moom tax bato bi nar koo fekk si mu bàyyi tubaab yi jël ab échelle ngir jox ko xëcc ko mu yéeg mu nar a jàpp échelle bi suñ borom ne ko bu leen laalaw dara mu ne yàlla lu may def yàlla ne ko neel sa der bii na jóg yéeg ci gaal bi mu ne der bi xum ila safina nii la bàyyi Serigne Saliou circonstance bi ak temps bi ak waxtu yàgg yi ni la am ci géej gi bu ëllëgee nag yàlla fu ma sa waaye ma sa sujjóot tàkk booba dana seedeel kooka ca kanam suñ borom ne ko diw sàngam doomi jiw ak jiw mas naa julli farata ci sama kaw heure tel mas naa naafila heure tel waaye géej gii bu ko yàlla laajee kan moo mas a def sibre ca kaw kenn rek lay seede muy bàyyi Serigne Saliou ba mu àggee maa yomb yi day bind géej gi di dóor di kaasal li muy bind mu jékki-jékki ne nii géej gi jël xalima gi ne ko yaa bëgg yow géej gi na tekk mu ne ko waxit dana ma laatu sànnis bul bokkaale farabu naa suñ borom yàlla seet dina wulis kenn di ko bokkaale géeju maa yomba géej gi na tekk mu ne ko déel bañ ba gi di fuul ngir wéetal yàlla sa borom te ba ëllëgee seedal ne man Ahmadou Bamba mi jaamu yàlla rek laa buy liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon noonu la def ak natt yooyu ba màggal gi mi ngi ko wooteel boppam atum 1922 ci Njaaréem ci la wooteel màggal gi daal di wax ne koo xam ne sama mbég sa mbég nga nag saa bu bis bi egsee fukki fan ak juróom-ñett yi ma génnoon dem liggéey na nga ma ci santale yàlla sëñ Moulay Bousso moo jóge Tuubaa gi jëm Njaaréem bi ko siyaare ji ku ñuy wax sëñ Mourou Xarikan ne ko foo jëm ci sëñ ba mu ne ko waaw mu ne ko lii sama bëy la yóbbaaleel ma ko addiyee joxal ma ko sëñ bi bëy woo bëyu biir la day bëyu raas bi mu egsee Njaaréem ci sëñ bi dafa woo sëñ Balla Fally Dieng ne ko damal sàmbe am na séeréer bu fa yor ak jur nga wecceekul ma bëy bi sëñ Balla Fally Dieng keroog bi mu jëlee bëy ba indi ko sàmbe ci góorug séeréer gi xam na ne bëy bi bëyu biir la mooy daa mën a jur te bëri meew mu ne ko duggal ci gétt gi xaaf mu la neex nga yóbbu sëñ Balla Fally Dieng nee na ma xool xaaf ma ma doy indil ko ci kër sëñ bi daal di woo sëñ Amar Fall Mbacke doomi sëñ Mbacke Kajoor la sëñ Mbacke Kajoor bàyyi na ci sëñ Tuubaa sëñ Amar Fall Mbacke moo defar xar ma keroog saam ko ñeenti saam sëñ bi ne ko benn bi jox ko soxna Aminta Kandi Bousso yaay sëñ Abdou Khadir radiyallahu taala anhu benn bi jox ko waa Daari Kamil benn bi ñuy jàng xasida benn bi na ngeen ma ci yéeneel ak sant daal ne koo xam ne nag sama mbir sa mbir la bu bis bii excité li tàmbalee ganaar ba ci giléew bu kenn xeeb ganaar bu kenn naw giléew lu ci ay dem am na ma ko defal ci sama bis daal ne koo xam ne tabaski dafa jot nag mu leer ne bis bi buñ ci àggee mënoo amaatoo xar bàyyil tabaski bi yóbbu ko ba ca sama bis ba nga defal ko tabaski dañ koo farataal ci Seydina Ibrahima yéen Ibrahima defalu leen dara lu ngeen am ci sama barke ngeen ko defee kon lu ngeen am lu ngeen ma ko defal ci sama bis boobu mooy 18 safar weeru mbégte weer woo xam ne bu egsee kanam yëpp day belli weer woo xam ne bu egsee àdduna bépp dañuy yëgaat ne am na lu xew la Serigne Saliou daan wax ne àjjana kat amul bis waaye saa bu màggal gi dikkee àjjana dana riir xéewal ya dana dolli ko ndax àjjana bis bu set xéewal la waaye bu màggal gi ñëwee xéewal ya nag day fulu waa àjjana laaj lu waral lii ci yàlla ne leen sama bisu xarit ba moo ñëw ci àdduna waa sawara yi guddi gàmmu la ñuy génne kenn sawara mu dem àjjana naan meewu Kawsara ñu dugalaat ko sawara waaye màggalu Tuuba waa sawara ñëpp ca la ñuy génnee àjjana benn kilim monteel ko waa sawara ba diiraa weer wi jàll waa sawara na yàlla lu waral fii xay bi
mu ne ki dagg buumu njaam mi ki libéré der bu ñuul ki tax xeetu Seydina Muhammad si mooy sama xarit ba tudd Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di Abdullahi wa Xaadimu Rasuul bis ba si noonu kon mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. jërëjëf Mouhamed wax dëgg yàlla leeral yi am na solo lool waxtaan bi neex na lool xol yëpp sedd nañ daf di kay temps yi amoon ci waxtu ci temps moo jeex waaye am nañu yéene dem ak yow ba ci kanam. alhamdulilah kàddu yi am na solo waxtaan bi neex na leeral yi indi nga leeral yi suñu xol sedd na bu baax ñuy jaajëfal bu baax Serigne Fallou Niang di ku baax borom liggéey bi nga xam ne moom liggéey bi ñuy liggéey sëñ Tuubaa moom mooy kilifa ji waaw kay di nit ku baax di jëm yàlla baaxal ñu leen di jaajëfal bu baax ñu leen di sant bu baax ci dérangement bi di leen ci gërëm oyof gee daal ji ñu ngi ci jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom guddal sa fan ñu njëriñ la wéral baat bi ba li nga yéene liggéey sëñ Tuubaa yooyu suñu borom bàyyi leen ñu kawe sa jot lool ay Seydina Muhammad ñu lay bàyyi nga tàggatoo mbokk yi rek ñu daal di ñaanalante ba boobu beneen jamono incha allah. jërëjëf sëñ Alaaji jërëjëf ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaanal la Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di siyaare waa télévision bi nga xam ne mooy seen Birkoul TV di siyaare sëñ Fall mi nga xam ne moo nekk ci technique bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo suñu jëmm yi ko seetaan ñëpp ñu ngi leen di siyaare di ñaanal sama ñaari waajur suñu borom yàggal leen fi lool te ba di wér di siyaare Sidi Bara borom téléphone yi di Touba jënd lëgën moo xam ne marque yu baax lay jaay nekk fii ci marché Ocass di ko siyaare bu baax di siyaare suñu daamka nekk fële ca Touba centenaire bi sama wëllëre bu baax a baax di ko yàlla baaxam suñu Modou Tall ca xaar yàlla di siyaare mbokku taalibe bi yëpp bàyyi mu kenn di la siyaare sëñ Alaaji di sama xarit wax dëgg yàlla man ak yow la si na amoon rek la kenn doxu ci di siyaare mboolem jàngatu xasaay yëpp nag di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa télé bi yàlla na ko suñu borom boole ci télé yi gën a kawe ci barke borom màggal gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul barke Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne sa turandoo moo woote woon màggal gi fii ci Touba daal nañ ko fi fekk si nag di ko fi defale wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf may la bu yàlla maye kii des naa ña des ànd ak ña dem xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naa di yeyi mat ku jéem a gàntu nañu mot di wey te xam til fu mu jëm addiya Bamba ka jaga ku def ni moom di ko jaga ku ko deful bu ko dogo bayil mu àttee mbiram addiya Bamba ko jago ku def ni moom di ko jago ku ko deful bu ko dogo bayil mu àttee mbiram